retiré naa dina ma neex trop. beneen bi ci des maa ngi profito di lancer un message à Yoff parce que bëri na coow yi ma fi dégg ba foogoon naa di ngeen ci wax mais comme waxu leen si man ma wax ko parce que benn yoon bii rek la ñuy wax maa ngi dégg am na ay coow ci yenn kuréel yi am na ay coow APEXI man yeex naa ko xam man fi ne Yoff lu bëri dina fi xew du ma ko xam du ma ko yëg parce que seen télé yi man aw ma ko wax naa leen ba tey ngeen monteel ma ko defu leen siyaas wax naa la ba tey gisuma bokkaande yéen ñëpp mënuma ko seetaan pour xam li fi xew mais maa ngi wax waa Yoff que nañuy gëstu toujours ci ginnaaw APEXI biñ koy créer mag ñee fi nekkoon ñoom ñu yor APEXI dem sàkku ci ñoom ñu jox leen autorisation ñu créer ak kuréel ngir mën a yor yëfi dëkk bi mag ñi ne leen dem leen bale mbedd yi di for ay xeer ba man doog a ñëw di wax yooyu ñoom ñu dem di góorgóorlu ba mag ñi jox leen digal ñu ne ñëpp a ko bokk mag ñooñu ñu ci bëri tey nekkatuñ fi te ñooñu gën fopp te dañ leen di fekki ji léegi affaire yi àddina affaire u alal affaire u nàngam bu mu tax ñun suñu wàll ñëw suñu tuur ñëw ñu ñaaw ci yëguma ko woon xaw ma ñëwuñu waxuma ko mais man sama yoon nekk ci parce que Yoff laa dëkk comme ñëpp ku wax ma wax ku waxul li ma war a wax dinaa ko bu ma sañoon maa ngi leen di lancer un appel ñu dajaloo ñu toog mag ñi toog borom ndomba tànk yi ñëw administration ñëw politique ñëw kilifa diine yi ñëw ñun ñëpp ñu toog à un niveau élevé ñu waxtaan ñu trouver solution parce que dafa am yoo xam ne kenn moo ci dul am ndam ndax APEXI mosoon na am problème jamono yi ay jaraaf may ngiraan ay yooyu ma ciy dox aw ma ci li ma bëgg da nga ciy bëgg a dox jàmm ñii di la mere boo waxee kii kee meral ñu la ci wax lu bon bi ma demee ba sonn damaa taxaw neen wax naa ba sonn pour ngeen juboo def jàmm déggu leen mais kenn du ci am ndam ci yéen nañ ma wax ci xeex boobu ku ci am ndam ñii dee nañu ñii rayante nañu ñii feebar nañu ñii lu ne daj nañ ko te ba léegi kenn amu ci ndam au contraire APEXI moo jaxasoo APEXI moo ci perte alalam APEXI moo ci perte lu bëri muy au grand détriment des Yoffois wuuteeg la taxoon ñu sos ko maa ngi leen di waxaat ne leen coow lii ñu yëkkati tamit buñ ko tegul ci suuf jéem a dajale toog wax jàmm kenn du ci am ndam loolu il faut ñu xam ko dañu bàyyi ay far xam nga ñu bàyyi far c'est-à-dire que da ngay gis koo xam ne fee la far parce que rakkam a ngi ci parce que magam a ngi ci parce que aw xeetam xam nga yow dañoo bëgg yooyu maw xeet maw nangam xonq bopp xeetu beeñ tur yi sax neexul. est-ce que tam jotul tamit mag ña fi nekkoon tamit papa tamit ñu dem may ñeneen ñi tamit seen wàll. loolu lépp Mariama waxtaan la lu waxtaan indiwul leneen du ko indi c'est-à-dire gis nga boo ñëwee ni mag ñi yéen mag ñi jóg leen soxlaatuñ leen ngalajo yañ yor ñu génnee la seeni ngalajo nga daanu mag ñi tamit bu ñëwee noo xale yi duñu dara doole jañ yor ñu jëfe koog yow ndax xale dafa yor doole mag yor xam-xam dëgg la ñaar yooyu lañ woo loolu lañ war a fusionner conjugaison ñaar yooyu mooy suñu force ñun incha allah parce que ñoom ñii coow ni ñëpp ku ci nekk yaa ngi dëkk ci kër est-ce que APEXI moo la ko jox ah wala boog ba ngay judd APEXI joxuloo ko ku ci nekk yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi yor sa soxna baa nga yor sa borom kër am say doom am fa ay problème di ko gérer di ko muñ di ko remonter ndax lébu kenn ëpp ko sutura ci doomam kenn ëpp ko sutura ci ñoñam da ngay dugg benn kër benn waaye moo gën a yées ñëpp mais dañuy nëppal ak nëppal ba mu sedd lu tax loolu mënuñu koo def ci biti ci suñu biir président Khalifa Diène maa ngi koy lancer un message te bëgg naa mu dégg ko parce que moom le plus grand responsable de l'APEXI moom la il a un très grand mérite nag na ko nit ñi wax parce que man du ma xalab xam la moo tax mu am mérite moom ba APEXI amee léegi moom moo ko créé moo ànd ak ñi ko créé jiite ko dox ci doxub 40 ans mënut a ñàkk ay rëkk-rëkk yu dul jeex waaye nag am na ay defar loo xam ne populaire la dañ ko créer muy populaire pour dëkk bi ñëpp a ko bokk c'est culturel amul organisation bu état bu miti bu kii faaw mu am ay erreur mais mérite bi mu def mooy tey jii bu ñu demee ba nit ñi di xuloo ci APEXI ak di xëccoo APEXI daa am njëriñ lu fa ne kon à la place des erreurs yooyu ñu ne moom def na ko wala ñoom fa nekkal def nañ ko nañ ko jënde njëriñ loolu mu leen indil bañ koy xëccoo macha allah c'est important beneen bi ci des
APEXI nañ xool lan la fi indi suñu kër yi yëpp APEXI la 1 million am na ñoo xam 800 millions dañ koy ba man APEXI nekkoon naa fa bokkoon ci biir ci këru APEXI bu ñëpp defoon ko man APEXI du am bokkoon naa fa ba APEXI di neex nga xam ne booba bon ngeen may ma lancer message bi tuuti nga xam ne booba APEXI ma nga woon fee ca marché ba fi ñu tabax centre commercial chaque samedi fa la ñëpp daan daje ree dañ naan ku dëkk Yoff ci nga bokk bu la neexee nga ñëw réunion temps boobu bu ñu réunion waan ba pare man maay dem sama bureau defar PV bi indi ko boobu APEXI amul woon organisation bi nii bokk naa ci njëkk a wax ne mais pourquoi duñu recruter ay nit secrétaire boo xam mooy defar PV mooy comme am nañ tuuti moyen léegi boobu 800 000 nga am terrain te amoon naa ko mais APEXI original dañ ne woon dañ bëgg a dagg terrain yi ut kër yi pour ñi nga xam ne raakaar nañ ne ëllëg kër mën na leen a jafe te dëkk bi day dem ci xat ñu mën a am kër waaye nag boo ko amee bu ko jaay te bu ko loué pour nga dëkk la ba pare ñu ne te ku dëkk Yoff nag ci nga bokk te jàppe nañ ku dëkk Yoff même ku fi loué juróom-ñaari at xoola boobu baax boo fi juwee juróom-ñaari at jógoo fi joo considéré ne comme moo tax nga gis ñenn ñoo xam ne du ñu judd Yoff mais am nañ kër ci APEXI gi loolu moo doon idée originale bi ñuy dem di dem man booba jëluma ci kër yi joxewuma 800 000 parce que xam nga lu ma wax non man xale laa cadre laa su ma dundee yàlla dina may lu ma jënd kër naa bàyyi ndax ñi munta am kër am loo tax jënd man sama kër gi ma dëkk ku fi amoon kër moo ma ko jaay ay millions yu bëri parce que maa ngi woon ca idée ba idée yaatalal say mbokk yaatalal say ñooy xam nga ñuy dem di dem ba finalement APEXI am ay bureau am ay moyens am ay nangam APEXI nekk modèle boo xam ne dañ ko war a jaay état du Sénégal parce que aujourd'hui le président il parle de 100 000 logements il parle de logements sociaux ba léegi mënuñu ko matale comme niñ ko bëggee ami difficulté waroon nañoo mën a ñëw jàng ci l'école de l'APEXI parce que APEXI am na APEXI 1 am na APEXI 2 am na APEXI 3 am na APEXI écologique bu ci nekk ay nit dëkk fa te kër gu ci nekk lu mat fukki nit wala ñaar fukki nit ña ngi fay dëkk ñaata nit la ñu loger kon kay ñun war nañoo mun a jàng ci ñun état pour créer 100 000 logements bi au lieu ñu nekk ci loolu di vendre APEXI depuis 1980 association la tey jii waroon na jàll statut ONG ba am accord de siège ba léegi ñu ngi association ay xawma lan donneur ay kii donneur nañ def li lu local yu traditionnel yooyu mënoon na fi nekk te ñu moderne suñu nee bu bëgg a valoriser benn site bii la ñuy va alors que on a beaucoup de sites kii indi na idée kii indi na xalaat war nañoo mun a xool bu fekkee idée bii jàll na ba pare mënatuñ koo réparer ñu xool nan la ci jëmee ca kanam baax mais ngeen xuloo xeex dem tribunal dem nangam juger lay juger duggaale ci am ku ci lijjanti moom ab terrain am wala ku ci lijjanti dara ñu affecté ko mu ñibbi dëkkam ba mu dëkk bàyyilaak sa cooyu maam loolu moo fi musa am suuf yi ngay gis ñëpp loolu la day gis ñaari famille yu xuloo ci suuf di rayante dem juge bi faral kenn joxe verdict bi jox kee ndam parce que dig nañ ko ci ay terrain bu paree ñibbi dëkkam ba mu dëkk tëdd fa di nekk yooyu dañu war a am fulla ak fayda ñu bàyyi yooyu en tout cas maa ngi lancé appel Khalifa Diène mu jël ay responsabilités mu ñëw woo mag ñi woo kilifa yi woo ñu am xel ñu toog ñu waxtaan pour trouver solution parce que xale yi ñun on est pressé on n'a pas le temps dañu war a gaaw dimbali jeunes yi dimbali xale yi moo ñu nekk fi di jooyee ko xuloo ci ñàkk fayda nga xam amul benn njariñ jëfi àddina donc message boobu vraiment doon naa ko lancé encore une fois Yoff ñoo xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ Yoff benn famille la koo fi gis am na lu mbokk ak moroomam donc war nañoo mën a muñalante toog waxtaan bu ñu ko alalu àddina jaral ndax tey jii ñeent fukki at rek boo ko amee jàppal ne doo ko dundaat wala boo ko dundaatee itam amoo njariñ parce que da ngay màggat toog fii ñuy décider ci sa kaw ci sa alal ci sa lépp te àddina yàggul te lu muy yàgg di dund doomu aadamaa ko gën a yàgg lu dund doomu aadama di yàgg di kàttanam ko gën a yàgg li kàttanam di yàgg kàttanam googu sax laay bëgg a wax bëriwul bi ngay judd ba bi ngay am ñaar fukki at dañ laa yor munoo dara ñaar fukki at ba juróom benn fukki at ci ngay man dara nga retraité diggante boobu nga man dara génn ci boo feebaree boo stressé buñ la tooñee boo kiyee mënoo dara kon nit warul am benn temps bu dul def lu baax jàmm comme man ni ma koy jéem a defee xëy na sax du dara mais maa ngi ciy na fi daal naa def lu baax
naa def solidarité naa def nii naa ubbi naa def nangam ñun ñëpp buñ jéem ku ne boo defee li nga mën ndax ku ne am na lu man ku ne am na tey jii bu ma wootee fee ca bâche ba woo Njaga Issa mu ñëw mu yëkkati jàngal ma jàng Cheikh Siraay moom xam na sax ñoom bu ñuy jàng ni muy def ci sama xol donc man loolu muy jàng muy dugg sama xol boobu moo ma gën a yor jëmmi Njaga Issa ji ma naan daa soof ak daa def nangam te dafa am solo donc loolaa ne woon dinaa ko muy message bu ma bëggoon lancer di wax aussi que solidarité boobu ñuy def ñu ngi koy def ba léegi journée boobu du journée solidarité mais journée Mame Cheikh Ibra Fall c'est que Mame Cheikh Ibra Fall ay valeur am moom laay wone ci bis bi bokk na ci ay valeur am nag solidarité parce que Mame Cheikh Ibra Fall Baye Fall yi ngay gis weeru koor bu jotee premier jour ba dernier jour ñooy toggi ndogu di ko yóbbu nit ñi di ko ndogoo loolu solidarité la ba nga gis léegi ci tali bi la ñëpp di taxaw loolu Mame Cheikh Ibra Fall moo ko indi Mame Cheikh Ibra Fall buur la wàlliwu la alal la kenn ëppale ko woon fii alal ak lépp fii Dakar fii yu bëri moo ko moom malgré ça muy soli sagar di yalwaan mi ngi jàngale nit ñi oyof humble di jàngal nit ñi solidarité ndax ku yalwaan képp ku lay sarax am na solidarité ci yow donc bokk na kon ci aspect bu ma bëgg a wone ci moom moo tax man tamit naa ci defaale journée solidarité ren 450 personnes lay doon 450 personnes ku ne di nga am ceeb lu mu bon ak suukar nga yóbbu ko ak antenne médicale beeg yooyu yëpp am na yeneen surprise nag yu ci nekk ci bisu kaamil gi ci solidarité bugguma ko wax dëgg la dañ ko ci solidarité bi lay doon mais ren ñu xam ne c'est 450 personnes fañ daan teg bagage yi dinañ ko fa teg ñi nga xam ne ñoo dañ amul xëj ak dañ ne ku ñëw bindu rek ku ñëw bindal turam ba 450 yi mat nga arrêté duñ jël kenn ne ko lii yaa ko moom duñ jël ki ku ñëw daal bindu ca nga ndax ku am rëyug bindu mooy oyof googu may wax ci sëñ Touba amoo ko ñu jox la sa yëf nga dem après ñëw ci ngoon gi ñu def suñu nag zikkar ni ko Cheikh Ibra Fall daan defe Baye Fall moom loo ko mën a waxal génnu laa ilaaha illallah leneen lu ci yokk nit ñee ko ci yokk mais laa ilaaha illallah te ku am dara ci nga ko amee muy baatu kun fa yakun ñu waxtaan tamit ren bëgg naa tamit ñu waxtaan ci Cheikh Ibra Fall wax mooy kan fan la jóge fan la nangam loolu bokk na ci innovation yi benn moment dinañ ñu tekk ci bâche bi toog nit ñi wax ci am ku waxtaan ci Cheikh Ibra Fall inchallah ñu xam mooy kan donc may jégalu nag guddal naa mais comme man benn yoon bii laa koy def par at moo tax may bëgg a lancer message boo xam ne xëy na yaakaar naa ne nit ñi mën nañ cee jariñu ba déwén incha allah di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ak mucc ak xéewal ak yokk fii ak fa ñu jëm